beneen bi ci tege mooy ci xasida yi ñooy Sëñ Tuubaa ñooy maanaam ñooy jëmmi biir Sëñ Tuubaa daan naa ko misaale ci xam ne jànguñu tubaab li ñu naan vie privée Sëñ Tuubaa dëgg boo ko koy xam mooy xasida mooy jëmmi Sëñ Tuubaa loolu mooy àla alisi akrami bi kay ujubatan minhu di kullil kaw ni ci lépp loo seet su ko defee yow li nga laaj nii dafa mel ni moom ci ay makaatibam ci ngay sukkandiku mën a def tafsil maanaam farafànce lim jubloo wax boo demee ci midaad yi ci mujjantal ga rek mën nga cee sukkandiku ci nañ yan xeet la sëñ bi tabaxe xasidaam waaw ci mujjantal dañuy hadayta bi aqdi wa tasawufi wa fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil mathi yooyu yëpp fi mu ne daje na ci maanaam sëñ bi yii ci pas-pas lay wax mooy aju ci xam-xami tawxiit yi buñ ci jëlee mawaay bu xudus da ciy day sëkk misaal waaw kon ko hadayta bi aqdi pas-pasu mawaay bu xudus ku ko jàng danga xam lan mooy tawxiit dëgg boo xoolee tamit fiqh tamit boo xoolee di nga gis mën a gis tazawud sigaar shubbaan nafis ak yooyu yëpp boo ko limee ba màgg wala fiqh wa tasawufi bu ñu jëmee maxaalixum niiraam nawi sudur masaalikul jinaan faydul ganiyil mughni sax ci téere yi gën a yéeme la xaj na liñ koy jàngale xaj na bëriwul lool waaye moom ci xasida yi tasawuf yi yéeme yi nga xam ne mën naa wax ne sax ci ñim xaw a mujjee bind ci la bokk faydul ganiyil mughni ci wàllu tasawuf la ko sëñ bi kii kon xam nga bu nee hadayta jubal nga bi aqdi ci pas-pas wa tasawufi ak ci tasawuf wal fiqhi ak ci fiqh ayaal yi sama njaboot ayaal yi bi zikri ma salaati wa bil mathi maanaam mu wax la ne la kon kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat zikr la ak matxu ak salaat muy tudd yàlla ak kañ tagg yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu nag yu ci bari day duggaale ci biir ndax bu nee salaatu rek salaatu moom saa foo gisee foo ko nit defee rek maanaam ñaan da cay topp boo dee sali salaatan zahiri tukammilu jamilu baatin tu jamil boo ko dee maanaam ci tënk daal maanaam sukkur day dugg ci biir itam tudd yàlla sukkuru sant tudd yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom maanaam sukkur mooy sant yàlla ak ñaan ko yu yëpp ci xasida da ko dàmbe waaw moo tax nag mbirum xasida doon loo xam ni dafa boole mbooleem bànqaas yi nga xam ni ñooy yi womma nit ki jëme ko ci suñ borom xasida dafa ndar képp lépp xasida mooy loo xam ne saa boo ko jàppee mbooleem loo xam ni luy jokkal nit ki diggante nit koy boromam mi ngi ci biir lépp luy tax nit ki teg ci xidmatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loola mi ngi ci biir waaw wa sa jamaata ma lixtatahu bil jaamii wa kuntu li bi mu ñetin ma jaamii kon daal day mel ne sëñ Saliou bu fekkee yaa ngi jàngi xasida waaw yaa ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sant ak a kañ màggu ko suñu borom bi subhanahu wa taala yaa ngi ñaan itam ndax sëriñ bi dafa xool li gën ci li ñuy ñaan mu ñaan ko dama naan ab murit sax wut ta fi nekk rek di fent ñaanuk boppam te bàyyi fi ñaanuk sëriñ bi nga xamante ni daanaka lépp a ngi ci biir fajug aajo gu zahir mi ngi ci biir waaye goog fajug aajo goog àllaaxira itam mu ngi ci biir ni sëñ bi ëppee doole ci mbindeef yëpp ci boromam noonu la xasida mi ëppee doole ñaan bu dul goo xam ne maanaam jaari te moom ak ñaanam nangu nañ ko waaw ñaanam lépp ñaam jamee xëy mi taxabalaa da moo tax nag saa boo ko xësee téye xës nga dàmbe lépp ci xasida lañ gis loo xam ni nit ki moom ci jëm boppam bu ko xësee téye maanaam li tax kii jàng xasida wërta am noonu warta jàppal kenn dara ci xolam saa boo tàmbalee xasida rek yow yaa ngi ñaanal ki nga jàpp ne sax sam noonu la yaa ngi koy ñaanal njéggal yaa ngi koy ñaanal tawféex yaa ngi koy ñaanal tabbi añ yaa ngi koy ñaanal ndimbalal adduna ak alaaxira yaa ngi koy ñaanal lépp waaw
boo tàmbalee rek yow yaa ngi ñaanal ñëpp ci biir wakun mu'izan lana min sharri zi hasadi maa sharifani wa shar'ani yàlla xam nga foofu yaa ngi musluwaay la moom ci ay añaan nag naa nga ma sa yu bari yaa ngi koy bi ngay wax wakun mu'izan lii sëñ moom ni mu ko tabaxee moo tax boo soxoree jëru ngay jàng xasida boo iñaanee kenn de jëru ngay jàng xasida ndax saa boo jàngee xasida kooku lay dugg ci biir waaw waxtax la naa yow jàmm moom lépp lay boole moo tax lépp sëñ bi la nit ki war a nangu. est-ce que moo tax sew sew bu am solo. waaw waxtaan na naa kulla baabin kunta faatihahu loolu ki iñaan maanaam ki iñaan moom mënut loolu moom. déedéet ku mën a doon da ciy dugg far fos. même ki nga xam ne yow dalaa bañ ba nga xam ne bañ nga gis. wa kullu man shatamani aw laama fa hablahu tawbatan wa istislaama yooyu yëpp yaa ngi jaaraat ci loo xam ne moom lu mu waxoon la fàggul ko. laa ilaaha illallaah damay bañ a xaaw te sëñ bi moom yéeme na yéeme koo xam ni. damay dellu siwaat ci dem ne suñ borom moo ma terale ma doon kawtéef ci mboolem kawnu bi mooy li am lépp rek sëñ ji Mbàkke bismillah dafa maanaam li tax moom xaj na waxit moo tax sax nga wax ci lu mel ne comparé bindam ak leneen sëñ bi léppam kotaab suñ borom bu bees la maanaam sëñ bi léppam sëñ bi dafa fekk suñ borom noppi ci lépp utal ko kotaab boppam boo xam ne kenn jegewu ko amul lu ko nit di niru ci dara ci léppam nag ku liyeey sëñ Tuubaa firnde ji ma la ciy jox mooy lim bindal boppam te sëñ Tuubaa lañ gisee koo xam ne lu ëpp ci ñi jiitu te liggéey lu bari ci lislaam muy nit yàlla yi ci moom lañ njëkk a gisee koo xam ne léppam moo ko waxal boppam moo ko jëfal boppam bind ko bàyyi fi baraana luñ mën a xam ci nit yàlla nit ñu leen toppoon doon seeni taalibe ñoo ko bind yaxal ko bàyyi fi ngir nit ñi mën koo jariñoo mën koo xam ci ñoom am na ci ñoo xam sax foofuñ jàng bay mën a bind fi moo lay joxee misaal ku mel Cheikh Abdou Aziz Dabakh Ibris fii moom ab taalibe moo ko bind ñu ko doon la sëñ moom boo xasee wax ne allamani al alimu ma lam a'lam suñu borom mi aja xam ji moo ma xamal loo xam ne musuma koo xam loolu sax yéeme na waaye satre bi mu ci teg moom ci la ci ngay xamee ci la génne ci lépp mooy wax xaadalil xabiiru ak baat bi mu jëfandikoo alxabiir sirral xalami suñu borom mi ngeen mooy xabiir ku dañ kumpa ki moo ma wommatal secret xalimaam ga allahu akbar kon am na feneen fu muy wax ne allamani al alimu waaytu ilman lam yakun fi l kutubi bal jaani min al alimi biktubi laa ilaaha illallaah allahu akbar suñ borom mi nga xam ne mooy aji baaxe ku ko soob moo ma xamal xam-xam yoo xam ni maanaam ci fi muy dikke ci maanaam mooy suñ borom moo may jox ndigal ne ma bindal waxaale li kutiba waxaale li kutiba boo xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax maanaam jàngutoon waaye bi ko Jibril xojee ne ko iqra iqra kon ndigalu suñ borom loolu moo tax moom faw day jàng te dañu nabi yu ummi yi la kon suñ moom foofu la wuteeg bokk na ci wuteeg ñëpp ci lépp allamani llaahu al alim waaw mimma yashaa mimma yashaa yooyu muy wax masiya yi suñ borom daa yemut fenn maanaam coobaree suñ borom daa yemut fenn qul inna al fadla bi yadillaahi yuutiihi man yashaa wallaahi suñ borom ndimbalam wala ngëneelam mooy seet ku ko sopp mu jox néewul lii boo ko defee am sama masiya zaalika fadlullaahi waaw ngëneelam lay doon mu seet ku ko sopp moom nag am na maanaam ay mbiram dafa doon xaaj yu bari yii yu ko suñ borom may la yii yum ko jaay la yii yum ko donn loola yii yum ko moom loola yii yum ko sarax la yii yum doon haddiyee ci moom beneen bi ci tege mooy
dangaa wax ne wàllu yéemeeg mbirum sëñ bi ibdaa bi amul dara ci mbirum sëñ bi loo xam ne lu doonul lu yéem doomu aadama maanaam ndegam kuy xalaat képp laa wax maanaam amul dara am loo xam ne yéemul doomu aadama ndax koo xam ne yow bi sam xel sa xelum bopp maanaam suñ borom nàmmal na ko xelam ba mu yegg foo xam ni wajal fuaadi laka yaa baaxi ahab min kutubin qadun zilat minal ahab maanaam xool bi nga suñ borom defar ba mu taxawaay maanaam ba mu mel ni maanaam téere yi suñ borom daal wàcc ci ñim daan yónni maanaam sellaayu xolam yegg na fa waliya kamaalal aqli wasid bi aqli dëhër ëhla naqli loolu tamit wax na ko koo xam ne yow sam xel yegg na ci mataay boo xam ne fii ñuy sukkandikoo ci xam-xam mooy naql wax bu ko nit dee wax dafa war am dalil naqli ak dalil aqli mooy loo xam ne da nga koy toxal benn mu bàyyi ko ci alquraanu karim di téere boo xam ne lépp la indi mu boole ko xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ay jëfam moo firee alquraanu karim ànd ak nag boroom xel yi nga xam ne seen xel dafa màcc ci def istinbaat ci diggante alquran ak hadis ba mën cee liggéey li nit julli ji mën a jariñoo loolu maanaam xel moo koy étudier waaye bu dee naq la dalilu aqli dalil boo xam ne maanaam preuve boobu mën a indi boo xam ne maanaam ci alquran lay bàyyi ko wala hadis loolu mënut a ñàkk sëñ bi nag dani moom ñiy sukkandikoo ci xel maanaam ci yi ñuy toxale muy diggante alquran ak hadis ak xel mu mat moom xelam moom ci jëmmi boppam bu ñëwee na dolli ñooña ci am xelam moom na doll na dolli ñooña mooy wahab li yow ma kamaala aqli wa zid bi aqli dëhra ëhla naqli leneen li ci topp mooy bu dee wàllu maanaam moom xarala gi muy def ci mbind mista bi kii bi ma ciy jël mooy ci mafaatihul bichri da cee bari lool daanaka doy na sëkk fi ne misaal mafaatihul bichri te sëñ bi ci maanaam amul dara lu mu wax loo xam ni lu nit mën a weddi la xam nga léeg-léeg sax ñu wax ne ñu ne lii taalibe yi ñoo ko mën a dégg wala lii sëñ bi lépp lu mu wax lu su mën a nangu la ndax lu mu wax lu mu rëy danaa saa borom may na ma kenn la saa borom may na ma rek moom xës a sécuriser xam ne yàlla benn boor la bu ñuy jaam maanaam bu nee la yàlla may na ma rek am na fu mu teg suñ borom ba noppi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne comme jël na yonent bi sallallahu jiital ko ci léppam kon ki nga xam moom saa bu lay wax danaan la yàlla may na ma ci daraje yonent bi loolu lu mu rëy bu la wóoree ni maanaam yàlla tëliwul dara war nga koo mën a naw wallaahi ndeysaan moo tax ay waxam dafay sécuriser ba booy gisee bu waxee mu ne wallaahu alaa maa naqulu wakiilun mooy kaseb Sëñ Tuubaa bu mu ko waxee noppi la ci jooju wax yàlla am na fi rek macha allah léegi ci biir mafaatihul bichri bii ma la bëgg a wax pour li ngay wax ibdaa maanaam bokk ne dama ne amu ci lenn lu bari maanaam lépp a yéeme mafaatihul bichri sëñ bi buy liggéey xasida maanaam dafa génnul alquran ak hadis sëñ nit ñi ñoo ko dul bàyyi xel waaye day jël benn aayab quran jël maanaa aaya bi def ko ay bayit misaal ma la ko jox boo xoolee ci tàmbali Nuuru Daarayni bu ne alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii muntaqa al musalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bi salaa alayhi zaidan bi dalika ola loolu mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii bi mu ne summa ilayna wajjal xitaaba takarman wa anfusan ataaba mooy yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima xam nga li ma wax bu baax xam naa ko bu baax seetal na ko waaye inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi di ko tàmbalee bopp noonu bay yooyu li ñuy gàtt fii ne maanaam aaya jooju lay indi tënk ba mooy yaa man amarta zawil imani kullihum bi an yusallu ala al muxtaari inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi loolu mooy aayab alquran bi alhamdulillahi allazi yusalli ala nabi ndax dañuy man yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ko taamee alhamdulillahi allazi yusalli ba ca summa ilayna
mooy taxawaayu yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima summa ilaynaa wajjahal xitaaba summa ilaynaa wajjahal xitaaba takarruman afsana taaba foofu ak sama macha allah loolu mooy li ma lay wax ne daraam génnul alxuraan ne maanaam aaya jooju indi na ko buñ la ko bëggee joxee ci meneen misaal tamit boo xoolee ci Mafaatil Bichri bokk na ci xasida yi gën a doy waar man mën naa wax ne mbooleem nuy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu loolu sax wax na ko boppam ci xuruufa fawqa kulli ma rasamahu muallifum qad salima mbooleem ku mos a jël xalima naan salaatu ak salaamu wenn xarafu Mafaatil Bichri ëpp moo ko ëpp doole ndax aaya inna allaha wa malaikatahu ala nabi maanaam aaya bi suñ borom santaane nañ julli ci yonent yi sëlmal ci moom sëñ moom la jël mooñ ko mu doon Mafaatil Bichri secret bi laay yooyu bépp mi ngi ci biir mi ngi ci Mafaatil Bichri ci tàmbali bi di nga ko xam ndax ci tàmbali bi inna allaha wa malaikatahu ji alif bu jege inna la alif boobu mooy ahadu salli wa sallim sarmada léegi sax dañ koy xonqal da ngay gis mu feeñ bu baax a baax ba ci tasimu baax ni wasalaam xul alayhi shakru nisa maa wala dat mooy taagi tasimu baax ni alayhi shakru habbi rasulillahi sax muraaduhu bila adan aw kadri boo xool mooy inna allaha wa malaikatuhu bu demee ba ci biir nag li ci gën a yéeme fa lillahi al asmaul husna fad'uhu biha maanaam suñ borom moo ni ñaan leen ma ci sama tur yu rafet yi ndax nee na ku ko ci ñaan mu wuyu la sëñ bi nag ci mujjantal bi maanaam bunt bu mujj ci Mafaatil Bichri boo jëlee jeexatal min sax wa sax ku la asin wax di nii bu makki ni yàlla yaa samadu sali sarmada an nabi alayhi tax ni fene maa yan xatan yi ba ca wasali yaa akramu sarmadan ala man istafayta wa hadayta fa ala foofu sëñ bi inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi turu yàlla woo fi gis muy ahadu mu tudd ko ci biir Mafaatil Bichri wala mu ne naafion wala mu ne samadu wala mu ne wadoodu jëlal araf foowa nga dellu ci inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi da nga ca fekk ne turu yàlla woowu wenn xaraf la ci ayat inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi allahu akbar kon ci asmaul husna bi la koy liggéey am na ci loo xam ne sax xaj na kii mayewut dugg ci bu baax ndax lim laa jox mooy yor tableau ndax xaj na am na ñoo xam ne li ngay wax ni nga ko bëggee mu am kii bi waxtu yi du ko maye bu baax a baax waaye tableau moo ci doon baax mi ngi leer dama laa bëgg wax ne ci asmaul husna bi moom ci lay tëgg inna allaha wa malaikatu yusalluna ala ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima su ne naafion salli wa tusallim sarmada xamal ni ca noonu inna la noonu googa mooy naafion léegi nag loolu boo ko toppee ba ci mujjantal ba xam nga turu yàlla wi ci mujj ci Mafaatil Bichri wasali yaa akramu la akram sarmada ala man istafayta wa hadayta fa ala sayyidina muhammadin wa sallim wa alihi wa sahbihi wa li fa kalimi warfa xuruufi bi shukrin wax way cheytaan min xabil wasali wasalaam maa fi yaram kal wasali yaa akramu boobu boo jëlee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba ci tasliman ja xam nga alif moo cay mujj muy wasali yaa akram sarmadan ala foofu la laay ji jeex moo tax Mafaatil Bichri dambe mbooloom luy salaatu ala nabi moo tax mu ne sawaabu laa yarim maanaam moom tey li ci gën a yéeme ba tey nit ñi dañuy jàpp ne li muy wax ci xasida gi ne suñ borom da ko cee may loolu bu jàpp ne ci waxtu wi mu bindee loolu gis nga waxtu wi mu bindee loolu loolu mi ngi fulu ci boromam loolu maanaam mi ngi mel ni liir bu judd buy màgg te mbindum Sëñ Tuubaa buy màgg ci suñ borom dafa mel ne màggaayu gaawaayu xel maanaam sa xel na yar ci jumaa ji ni mu soree jël fi oto pour dem jumaa ji maanaam bis bi mu bindee loolu maanaam loolu bis bu set day fulu dinaa di jox firnde loolu sëñ Mat Jobe mii moo ma ko nettali nee na sëñ bi dafa mas a jàngaloo sëñ Mahmoud xasida ak a'uuzu billaahi min kulli durrin bëri naa lu ma koy wax lu bëri nee ba mu yegg ci ma table ayatuma nabi min asasi wa xaali lii foofa mën fii tal sasi am fii xam sasi nee ba muy jàng ba yegsi ci waajahani yowmul xamiisi fi rajab bi maa yaduumu sarmadan xayra ajab sëñ bi da ko ne ko baamtu ko baatu arab la ko wax pour ma tënk rek mu gaaw daal loolu yi xam naa ci kaw bi mu firi dane ko loolu daa mel ni mooy saa borom jubale na ci man ci alxamisi rajab jooju
mbir moo xam ne day sax faw doon ngeen gi kawteef yaakaar naa baat bi suñ jiir bu ma juum waajaxe ni yow moo xam ne si bi maa du mu sanbatan xayraaja suñ borom jubale na ci man alxames ak rajab jooju yi mbir moo xam day sax doon ngeen gi kawteef xayrajab dañ la loolu de bis bi ma bindee loolu alxames rajab ji ma bindee loolu saa boo xamee ne alxames jot na lépp lu ma séqoon ak sama borom ciy may suñ borom da koy ful ba mu tonni la ko ëppoon bu alxames jotatee mu defal moo tax sëñ bi am na quota boo xam ne chaque maanaam bisu alxames bu ne la est-ce que digg ma borom maanaam ful gi ñuy wax ci màggal fii li mu bind nii mooy alxames ju ne suñ borom day ful digg ma moom nam tolloon mu defaatal ko ci alxames ba yowmal xiyaamati mooy bi maa yëddu mu sarmadan xayraaja noonu la ko tekk waaw mu tegaat ci bi weesee ci isaa katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuhaqqiqu rajaa bi mu ko laajee mooy isaa katabtu jëm bi na aw xaratu ma la ma jàng jaa dikk na ilayya jëmee ci man maa mbir moo xam yu xaq dina dëgg rajaa sama yaakaar dañ la loolu de bi ma koy wax daa am lu muy xasaf xam moom vie privée maanaam lu muy dundul diggam ak boroomam ay réalité yu muy dund la ci waxtu wi muy dund loolu xalima gi day dox ñun ñu jàpp ne daa toog nii rek bi déedéet du loolu lu muy dund diggam ak boroom la mu di ko sottiwaat mu doon ay photocopie original mooy sëñ bi waaye ñun li ñuy tiim nii photocopie bi la waaye li ngay wax lépp moom mooy li nekk ci sëñ mooy li nekk ci moom sëñ bi jëmmi sëñ bi nee na bi nee na saa bu ma dee bind wala may jàng jaa ji dafa xasaf dañuy jaa jibril mooy ñëw indil ma sa borom loo xam ne na sa borom nee na lii ma la indi la war na laa dëgëral ci la sa yaakaar du tas maa yuhaqqiqu rajaa maa isaa katabtu aw qara'tu jaa jibril illee maa yuhaqqiqu rajaa jibril ji da ko xasaf mooy dalal xelam ci ne ko waaw li nga yaakaar dina am waaw léegi kon ci wàllu maanaam moom ni muy binde ba ci wàllu café café gi murid yi naan nii jàng xasida yi ñu jàng naan nii fii moo xasida yi ñoo ànd est-ce que loolu naka la maa la wax lii dafa am yenn xasida tax gaa yi gën a bëgg naan café de da cee bokk est-ce que maanaam fi mu ne nii café mooy gasoil bi lay may alir ci xasida dëgg est-ce que dafa mu tax xëy réy ni joo gis sëñ Tuubaa wax ko tamit café ak ataaya lay jiw waaw dafa am xasida dama te allah alam haysu yaj'al risalatihi ji moom laa jàpp ne moom la bu ma juumut sëñ bi da caa bind bëyit woo xam ni bëyit awaayilul kalimi maanaam xaraf yi jëkk yi soo ko toggalee fii da lay jox alqahwa est-ce que dañuy alhamtani laqantani xawaytani waalaytani hëdaytani hëdamtali loolu mooy xahwa alqahwa am na ci boo xam jëmmi bunn bi maanaam jëmmi doom bi la ko suñu borom jox ba tey ci biir loolu moom ni muy waxe ni mu jekkoo arab bi noonu la jekkoo olof yi fii day jël olof yi yóbbu ko ci arab yi loo xam ne ab arab boo demoon ba ñi gën a xarale ci wàllu langue arabe fu mu mën a doon loolu mënuñoo fexe ba indi ko wala ñu détecté ko ñu mën koo génn mënta ne loolu ci baraan yi la ëpp dina koy def nag ci barab yu bari boo xoolee ci baraan yi yooyu yëpp ti sax ñu ngi koy xonqal nii am na ay bawal am na kajoor am gànnaar am yeneen ak yeneen te yooyu ci asmaul husna bi ma la wax ci lay tudd aw bayit bayit bi ci baati arab ci asmaul husna bi lay wax ba noppi wël bi ko defaale ci olof yi maanaam bu ma nee la bawal mooy barakatul baaxi wali latifi ala nabi Mustafa al atufi barakatul baaxi barkat aji des maa ngi jéeglu ci firi gi ndax loolu moom baaxoo ma ko ndax dafa bari yu mu firi yoo xam ne ni mu ko firi dafa jéggi dayo moo tax ci kaw gi nii rek bu ñu wax ne barakatul baaxi wali latif barkat yàlla mi ngay xam ne mooy waliyu mooy latif daal ne ala nabi Mustafa al atufi yàlla nekk ci barket yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee baaw baax yi jël waaw wëli jël laamu latif mooy bawal yow bi ngay jàng baati arab nga wax waaye ci biir baat arab yooyu indi nga ci
bawal loolu nag lam cee jublu di ko def loola moom diggam ak borom moom rek moo ko xam mooy barakatu baaxi wala latif an nabi Mustafa al atuufi su dee kajoor bi dani dayfal karimi wal jamili wal wadood waaw rabbil wara wa bii yu karimu judud al karim jamil wadood dayfal karimi wal wadood rabbil wara ar rabb boo ko jëlee da lay jox kajoor mooy moom dayfal karim wal jamil wal wadood rabbil wara bu bii yu karimu judud waaw yu mooy wadut waaw macha allah dégg nga mu indi maanaam tudd na bawal tudd na kajoor tudd na gaanaar gaanaar taslimu kaafin xayra naafin nafaa anfa raafin ala man rufia soo ko boolee moom fi da ngay gis gaanaar ji day dugg ci biir loolu nag ka dëkk Égypte ak ka dëkk Makkata ak cëpp xamuñu bawal xamuñu kajoor waaye xam nañ asmaul husna macha allah maanaam ci wàllu yooyu am na yeneen ak yeneen yoo xam ne nur daa leen indi de ci lu bare yaa ngi wax ki dëkk gànnaar waaye ki dëkk sax Sénégal di ab bawal mën naa am sax mu yàgg di jàng xasida yi waaye lii ngay wax ni ci ay sew-sew amaana sax du ci bàyyi xel te doon lu bëri nag ci xasida yi maa ngi jéglu xaawaabal macha allah xam naa ne waxtu yi moo ñu